asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. fan yi ci réseaux sociaux yi ñu ngi wone benn photo boo xam ne bi ñetti nit ñoo ca nekk: Ousmane Sonko ak Moussa Diop ak Barthélémy Diaz. xawma montage la xawma du montage, xawma itam ci yan circonstance la amee woon, waaye su fekkee ne li nga xam ne moom lañ ci wax ci commentaire yi ne moo am, su dee loolu moo am moom dana doon jëf ju ñaaw, ndax dañu wax ne dañu juboo ñoom ñaar, Moussa Diop ak Barthélémy Diaz. dana ñaaw parce que Barthélémy Diaz dafa jiiñ Moussa Diop fii, loolu yaakaar naa ci juróom benn weer lay toll, ni dafa sàcc, dafa détourné, dafa luubal, dafa def nduxum ci suuf soo xam ne si Dakar Dem Dikk moo ko moom. Barthélémy Diaz maire la, yaakaar naa ne statut boobu tax na buy dem bay wax ci mbir ñàkkul dana am lu mu ca xam, lu mu mën a wax. kon bu lépp amul it am na lu ca am ba Moussa Diop génn ca wax ca ay waax. jort naa sax ne àgg nañu ba ci di bindante ay plainte. ñooñu ñaar situation boobu leeragul. Moussa Diop génn na gouvernement Macky Sall. xanaa Moussa Diop tey la xam bonu Macky Sall ba muy wax naan pour dérouler la politique du président de la République? xanaa kon tey la xam bonu Macky Sall? xanaa tey jii la xam sikk Macky Sall? Moussa Diop warul mën a wax ci Macky Sall lu nit ñi di gëm wala ñu koy nangu, ndax nag gémmiñ guy naaj du wax jàmm. li indi mu demoon bay wax naan Macky Sall du def 3e mandat nangam loola ñoom ñoo xam seeni mbiri politique, parce que politicien moo salte. waaye bi nga xamee ne génn na ñëw tàllal loxoom Barthélémy nangu loxoom, mooy kon Barthélémy génn na ca lam ko jiiñoon. te loola kon waroon na leer, ndax nag loola ay milliards la, du ay millions. bu ko Ousmane Sonko nag cautionné, maanaam moom Ousmane Sonko bu ñu waxee ne moo dox juboo ba, kon Ousmane Sonko moom na leer ko ne nag mi ngi tàmbalee lëndëmbal ay mbiram. ndax nag mbir yi moom dafa war a leer, citoyens yi xam fu ñuy teg seen tànk, xam seen alal ji ñuy wax naan sàcc nañ kook, wëlbati nañ kook, détourné nañ kook, dugal nañ ko fii. citoyens yi xam fan la ne, te façon bii ñuy def du ko leeral. moom mii nga xam ne nag moo doon wax nag ne dafa bëgg indi politique bu bees, doxalin wu bees, feem yu bees, dafa war a nag xool boppam, parce que yii bu ciy dugg, bu yaakaaree ne da koy yokk da koy wàññi. transhumance dafa war a jeex, te yaakaaroon nañ ni ku mel na moom Ousmane Sonko bu dikkoon loolu dana jeex tàkk ci réew mi. màgget ñu ñor xomm ñoo ñi nga xam ne dañ leen a wural wutal ak tagar, teg leen ca di leen fa fekk añ ak reer ak ndékki, ñooñu dañ leen a waral génnee ci waxi politique gu Sénégal. ndaw ñi nga xam ni ñooy ëllëg ñu taxaw temm fas yéene réew mi ñu yor ko. bu ko defee ñu ne génération ba nga xam ne moo doon génération yi politique gu fen, sàcc, luubal, nduxum, transhumance, booba génération jeex na, génération bu bees moo fi ne. su ko defee su boobaa ñu mën a am yaakaar ci ni réew mi dana amuk soppiku. waaye façon bii muy doxee moom gisaguma lu ma xam man. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.